tege ci njaboot gu tekki nag du rekk njaboot gu am alal tabaxal la kër jëndal la oto wala yor dépense su kër gi waaye loolu nag la waajur yu baree bari jàpp ba tax na ngay gis xale bu toll ci war a jàng alquranul karim war a sàkku xam-xamu diineem war a xam lu li ko yàlla digal digganteem ak ay waajuram digganteem ak ay bokkam digganteem ak société bi ñu di ko jàngal métier ak nu ñuy wuteeb xaalis waaye dafa am lu nu sallallahu alayhi wa sallam wax loo xam ne jar na xar sa tànku tubay ngir sag njaboot tege ci siraatal mustaqim daf nenu rikk bu leen gàccaal seen waajur ya tëdd barzaq ndax lépp lu ngeen def na ko yóbbu ba fa ñoom ñu ne leen sa doom diw mooy jëf lii bu dee lu rafet mu puukare woo ko ca ñam tëddandool foofa waaye bu dee lu ñaaw mu am gàcce ca seen biir xadiis bii rek doy na ak jàjje bu ngeen ko seetantalee bu baax a baax sa njariñal njaboot nag yaa ngi koy xam dëgg boo leen fàddoo kon sëriñ bi nee na kenn ku ne war naa góor-góorlu ci tabax ak njabootam ci gën jaa rafet ci melukaan ba ci nekkam fii ci àdduna du ñu def dara lu jiyoog bëggu yàlla tabaraka wa taala te bu leen wanee gannaaw du ñu def mukk lu koy gàccal fa mu tëdd kon nanu jàngal njaboot gi alquranul karim jàngal leen seen diine bu baax a baax nàmpatal leen ci xamal leen teggiin yi te yar leen ci te di leen bàyyi xel bu baax a baax ci yàqkat yi ndax bari nañ lool te duñ tàyyi seeni jumtukaay yéeme ba jéggi dayo yi ci gën a doy waar mooy média yi mooy télévision yi rajo yi internet bi waaye nun jullit yi nag noo war a am fulla yi yitte ju ñu am ngir yàq nu am ju ko raw fopp ngir defar ak a fegu nañu boole suñ bopp ba doon wenn say di diisoo di sottantey xalaat di demlante di dimbalante di bañ a jëwante ak a sikkalante kenn ku ne ni muure ayib bi boppam mu muure ko ayib bi moroomam di yéenante aw yiw tey bañ a añaanante kenn ku ne yéene moroomam li mu yéene boppam di laabiirante tey bañ a dimbalante ci lu yàlla gërëmul di wattandiku yàq sunu derum morom léegi-léegi nga dégg nit wax ci nit loo xam ne deram dootu set ba faw ci àdduna waaye ëllëg lu mat a sóoraale la ndax lépp fa lay leere te lu nit ki nuru lu doyadi ci nun bu mu tax ñu xeeb ko ci genn fànn ndax Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na nit a ngi ci sab gox nga di ko romb saa su ne di ko xeeb di ko doyadal te kooko de waxtu wu ne mi ngi ñaan suñu borom bu yowmal qiyaamee mu funkil jëmmam ba mu fees dell sawara ba kaneen du ci xaj ngir mbindeef yépp mucc nee na nit a ngi ci sab gox nga di ko xeeb ak ko doyadal te balaa yi suñ boroom naroon a wàcce ca nit ña mooy yenu lépp ngir nit ñépp mucc nee na nit a ngi ci sab gox nga di ko xeeb ak ko doyadal di ko romb saa su ne te say aajo yi faju ci moom la ko suñ boroom di jaarale te ñuy wattandiku lekk alali jàmbur ci lu dul ndigalam tey maandu ci lu sunu yoon nekkut boroom kër yi na ñuy yërëm soxna yi te yiir leen di jéem a matale àq ji dox seen digganteek ñoom soxna yi di topp ndigal tey yem fañ leen yemloo tey doylu xale yi di wéy ci ndigali seeni waajur di moytu seeni tere